mi wi hanki jamɓede Cheikh Oumar Ceerno Bachirou ari ɗo mi wi an duwanɗa tan geddi yo Allah junnu gurdam ma hokkuma cellal ɗum tan duwanteɗa ko heddi ko fof ligganama min torima Allah kadi yo Allah renno no reniri mbabba e taske ɗi yo Allah hisnuma no Allah hisniri mbabba e taske ɗi sa dañi ɗum tan a hisi so Allah hisnima no hisniri mbabba e taske ɗi tan a hisi ɗum noon Seydi Tall min duyima mbiɗa sikki kam jawɗi ko manque beyi manque hay goto nanani kam gaddi e mbabba tasken ɗum kam hay goto nanani ɗum walla so tawi won jiiɗo yo haalno ɗum noon mbabba koko hiise taske on duwa o min duwantoma so Allah jaaɓima mo hisi nde wonno kisal ma woni kisal amen dañal ma woni dañal amen sam mawɓe fof mbattema haqqille ceerno Bachir wima hanki ko omo darana o yimma daari woto huɗu mbeɗa darama Bachiru noon guite ɗe joguiɗe hay goto alaɗe e barke mamma Seydou Nour Cheikh Oumar mais Nour Cheikh Oumar noon ko o wonno hakkude mukko kanko haaldanno e makko kala ko ceerno Bachir sohluno haalanta ko Chérif yo haalan Seydou Nour Cheikh Oumar kanko wonno e haalde konngol hawre seeren ɓe jetti meɗen bismoɓe en dokkatmo o jokko jonde nde o rewi so gayni ko foti rewde hen fof dewnen hen Seydi Haydara julɓe no kiɗma kala kalɗa ɗo ko tiiɗuɗo ayre iwata min wi noon الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه إخوة الإيمان إخوة العقيدة الإسلامية نحييكم بتحية إسلامية لنقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجلسنا مجلس إحياء ذكرى أحد أولياء الله العارفين به وأحد بحور العلم والمعرفة الشيخ الحاج سعيد النور تال رضي الله تعالى عنه الذي هو رمز من رموز العلم والمعرفة بالله والجهاد في سبيل الله بأقواله وبأفعاله جزاه الله عنا كل خير. bandiraɓe jonde men ko jonde wurtinde ko maayano wurtinde jangtowol goto e waliyaɓe Allah mawɓe maayo e maaje gandal woni ceerno Saïdou Nourou Tall. alhamdulillahi rabbil alamin. hadara makko ko hadara wilaya ko hadara gandal hadara almudagal noon ɓuri feeñde hen. ceerno Saïdou Nourou woni binoɗo kañum waɗata mawludu ɓaadi Tiwaawan ne waɗa mawludu o yondinima e mawludu ceerno makko Cheikh Alhaji Malick Sy radiyallahu ta'ala anhu. ɗum ko almudagal. kanko woni ƴettude ɓesnu Cheikh Oumar fof wattoyiɓe almuɓɓe wattoyiɓe fuutankoɓe haɓe garti hande ɓe lomti Cheikh Oumar e dow leydi eɓe golla ko taani ɓe gollanno. min noon meɗe woni suka meɗe wondi e ceerno Bachir sabu hoolare ceerno Bachir noon waɗimi hakkunde makko e ceerno Saïdou Nour hakkunde makko e ceerno Ahmadou Oumar Horami wal Makami hakkunde makko e ko heewi e seeranɓe yonto makko. so min garino ɗo ceerno Bachir wondemo almudo e jabdemo wonde less martaba makko ko min aɗa to nadde to ceerno Cheikh Oumar Muntaka mi salmodira e mon mi wiyamo awa miña ari. Sharif makki nena
xadara bi ñuy wax muy xadara alxaaji Seydou Nourou xadara wilaaya la mooy ki nga xam ni moom ne war na du def gàmmu bi nga xam ni sëriñam Cheikh Seydil Hadji Malick moom lay def rek doy na ko moom alxaaji Seydou Nourou dund na ba dee deful ziyaara deful gàmmu Ceerno Seydou Nourou Cheikh woon mooy ki nga xam ni moo jël njabootu Cheikh Alhaaji Amar yëpp def leen ay taalibe def leen ay borom xam-xam yóbbu leen ni jàkk kon kooku la ñu nar a waxtaanam te moom mii di waxtaan yu Cherif Makki nee na maa ngi ànd ak Ceerno Bachir nekk ndaw Ceerno Bachir daan ma yebal ci góor gi ñuy wax Alhaaji Seydou Nourou borom bis bi daan na ma yebal ci diggante mag sëriñam Ceerno Ahmad Oumar Hoori ñëw muy papay ma Cherif Sow mii toog yegg see guñ ci Alhaaji Seydou Nourou kat ɗo woni damal amen fewde makko ñëw Cheikh Cherif Makki ni ko yaay sunu buntu diggante ñun Alhaaji Seydou Nourou o wi bisimilla mi yamiri jehe jetti mu ne Cheikh Oumar Moutaga Daha mu ni bismillah joxe naa digal dem leen ngeen yeggati Alhaaji Seydou Nourou somin jettima bu ñu yeggsee Ceerno Hamme en gonno ɗon Ceerno Hamme Ndiaye ñoo fa nekkoon Ceerno Kowri Sow en ñoom Ceerno Kowri Sow e ko nandi e maɓɓe ak ñu mel na ñoom hakke yimɓe ne kewrata e saale he jamono bi adduna bi nu muy baree ci saalu Alhaaji Seydou Nourou bi yettade e makko ene satti yegg si moom jamono jooju day jafe lool kono min mbiɗa jogino sirru hakkude amen waaye man amoon naa secret bu doxoon sama diggante ak Alhaaji Seydou Nourou mbeɗa andi omo yiɗi bamarankore xam naa ni ku bëgg bo làkk bu ñuy wax bambara la so ɓe darima tan mi wiya wonde ani sohoma su ma taxawee rek mu ni ani soxoma mooy nan ngeen fanaane so nani ngol konngol tan bu dëggee ani soxoma rek o hoyno o ndaara mu dal di yëkkati bët yi o wiya Chérifu mu ni Chérifu inana ñëwal a ari ñëw nga wiya aha mu ni aha Basiru nana mu ni Basiru ñëw na Basiru ari mu ni Basiru ñëw na wiya aha mu ni aha wiya bisimilla ngare mu ni bismillah yegg si leen nden min jettoto mu ceerno dooga la ñuy yegg si ci Ceerno Seydou Nourou ɓe naata to cuurel makko ñu to dugg ci néegam bii ɓe gona tan ko Allah haaji ñu nekk fa lu yàlla soob nden cuurel neɗo damal ɗo nee na amoon na benn néeg bu nekkoon ci buntu kër gi ɗon Muntaga Cheikh Oumar won Cheikh Oumar Moutaga Daha fa la doon toog minne ko toon gonana manit foofu laa doon nekk haande ceerno yalti fof ba Ceerno Bachir génn ak Alhaaji Seydou Nourou rahmatullah so yaltine bu génnee ko nde ɗaccita fof heure bu ko Alhaaji Seydou Nourou yeewee rek omo yalta min jooɗo boowal e ɓuɓɓol he dana génn ñu nekk ci buntu bi sedd bi so wona ceerno wi bu dul lu Alhaaji Seydou Nourou dafa wax Basiru ngare jehe Bachir ñëw leen ngeen dem jehon galle jaatige ngeen dem seen kër njaatige min jahata ñu doog a dem ci sunu kër njaatige so ɗacciti minne bu ñu yeewee itam ko mamin jaha min dutto e Cheikh Oumar Mountaga dañu foog ñu dellu ci Cheikh Oumar Moutaga Daha o wiya baba ɗacciti mu on ni papa yeewi na leen ayo bisimilla jeehe kon nag dem leen yeewi naa leen ko nden min jahata heure boobu lay Ceerno Bachir di yeewee min jikkoyo Alaji Siré Belal ñu dem dal kër Alhaaji Siré Belal Jaw to Pikine ca Pikine tali bu mag tali bu mag almudagal nee na taalibe enen zaman hande o ñun sunu jamono tey bii ne famɗi néew na bawɗe almudagal ku mën def taalibe comme nii ko mag ñi daan defee ñande fof somin pini bis bu dee bu ñu yeewoo min ngala otoji amuñu oto min ƴewata ko taxi ji mais waxaale taxi waxaale taxi kalandoo min ngara ñu jugg ko Pikine ñëw ba fii somin jettima ne bu ñu yegsee kono min garduno hanki ni ñu ñëwee woon démb e hecci hanki ak bërki démb ko noon min gardu loolu la ñuy yegsi ci Cheikh Oumar Moutaga Daha ñëwaat ci seen Seydou Nourou soɓe jettima ɓe naati nder bu ñuy yekkee dugg ci biir ɓe gona tan ko Allah haaji ñu nekk fa lu yàlla soob ɓe jalta ñu daal di génn min gona boowal ñu ɗo nekk bitti hande o ɗacciti min ba heure bi mu ñuy yeewee rek min puɗɗo yaade ñu doog a dem ni wonno gurno nii la ñu dundee woon Alhaaji Seydou Nourou e on saaha ci jamono jooju ceerno Seydou Nourou fawanimo hen Ceerno Seydou Nourou tegal ko ci balɗe sappo fof fukki fan yu ne armi yiima ñëwal ma gis la yow Bachir ɗo ha Louga fii ba Louga nden ko otorayi min boobu benn terrain moo am otorayi min garta otoraay lañ doon ñëwee terrain kono balɗe sappo timmi waaye fukki fan yu mot yëpp min mbaɗ feere min ñu gara daal di fexe ñëw Alhaaji Seydou Nourou gis ko hay so min ngala paas même bu ñu amul paas min ñamloto min gara dañuy leb paas
min gara ñu ñëw gis Alaaji Seydou Nour ha ɓooyi ba yàgg o wi joni mi ustanima mu ni léegi wàññil naa la lewru fof weer wu ne ar mi fawma yitere ñëwal ma teg la bët ɗum kadi min goni hen loolu ñu nekk ci ko Allah haaji lu yàlla soob ceerno Bachiru Ceerno Bachir meeɗa wiide mosul wax komi joom duɗal borom daara la mi tampi sonn naa ene woɗɗi sore mi naa ala oto awma oto mi ala paas awma paas meeɗa wiide mosul wax loolu ɗum woni almudagal loolu mooy taalibe ngal ceerno Saydou Nourou bu Ceerno Seydou Nourou jangguinno ceerno Bachir jàngal loon Ceerno Bachir Muntaga Daha ha o yii e mun ba mu gis ci moom almudagal timmo taalibe bu mat sëkk o fuɗɗi duwonade mu doogo ko ñaanal yewwi o ko seedi e makko mu seede ci Ceerno Bachir nde Cheikh Oumar mu naka Cheikh Alhaji Omar ko ceerno Bachir Ceerno Bachir mooy Cheikh Omar ceerno Bachir uste haala sen ceerno Bachir Cheikh Omar mooy Ceerno Bachir ceerno Bachir woni Cheikh Oumar Ceerno Bachir mooy Cheikh Omar o haali ɗum o haalti ɗum wax na ko du benn du ñaar min noon ceerno Saydou Nourou man nag Ceerno Seydou Nourou wonko waɗanimi am na lu ma defal ha heewi lu bare mbiɗa ummi kaay maa ngi jóge xaay mbeɗa ari mbiɗa woni almuudo e maa ngi ñëw nekk taalibe galle Muntaka Taha kër Muntaga Taha ceerno tinani mi ari Ceerno yëgul ni ñëw naa waɗi sahaa benn bés o itti hadaay mu dinde hadiya o hokki siré mu belal jox Siré Belal yo nawanam Louga na ko yóbbul Louga nden ari nee na boobu Siré Belal ñëw na siré belal ko isralu e ceerno Siré Belal mooy wayjuru soxna Ceerno Bachir ak Ceerno Yahya ceerno sohliri ɗum Ceerno am soxla ci loolu o wi mi arani ko ceerno nelimi mu ni ñëwuma de Ceerno Seydou Nourou mooma yónni o wi kodi ko jaam mu ni mbaa jàmm la o wi ko almuudo ma Chérif mu gonɗo ni sa benn taalibe Chérif bu jóge xaay ñëw ceerno rokkimi hadaay Ceerno indil na ma jox na ma addiya naa ko indil hankkadin lewru fof ne mais weer wu ne ma neldumo hadaay dina ko yónnee addiya te nden min jiidaani te boobu gisewuñu caggal ɗum gannaaw si ceerno wi Ceerno mu ni joni ariya Dakar léegi ñëwal nga dem Dakar min e délégation Thiar man ak délégation Thiar min gara min jiyamo ñu ñëw gis Ceerno Seydou Nourou o yiyami kanko ceerno mu gis ma moom Seydou Nourou nde mi yettima min calmodiri ba ma yegsoo rek nuyoo ak moom o salmodiri am koye ci bambarankore bambara laa nuyoo ak man o wi ka tanum Chérif Hamid mu ni yow sëtu Chérif Hamidou go aha ma ni ko waaw o Chérif Hamid de mu ni Chérif Hamid de ko bawnode ismullahi ku munoon ismullahi l azam la ko joom wilaya timmuɗo borom wilaya bu mag holsinirimi mu Ceerno Seydou Nourou bëgg ma ngir sama maam Chérif Hamid sabu kan korta ngir cofeel bi ma amoon ci man yidde makko e Chérif Hamid bëgg bi ak cofeel bi ma amoon ci Chérif Hamid ɗum waɗi ko ɓitti fof moo tax lu mu xat-xat wonde garmi tawmi ɗon ceerno Abdoul Aziz Sy am na zamana ñëw naa fa fekk fa Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh tawmine wondi e Senghor mu ngi ànd ak Senghor président gardeje ne mbaɗa e damal ay garde ñu ngi leen teg ci buntu bi kono min nde jettimi waaye ba ma yegsee rek noon jettodimi ceerno noonu laa yeggee Ceerno jettimmomi nelalam ma yëggal ko sama yóbbante ɗummi ngale ceerno bu jógee si Ceerno Bachir puɗɗimi yaade ma doog a dem ko hollude tan loolu day wane ni rek almudagal taalibe wonno hadara ceerno bu Seydou dëggoon nekkoon xadara Ceerno Seydou Nourou o yiɗi tan ko almudo moom taalibe rek moo ko ñor o darani tan ko taalibe almudagal rek la taxaw kanko e hoore moom Seydou Nourou Cheikh Oumar wuuri haw maayi dund na ba dem barsax ko almudo moom taalibe la rek o nehi ɓesgu Cheikh Oumar mu yar njabootu Cheikh Alhaji Omar yëpp e ngal almudagal ci wàllu taalibe ɗum noon yo Allah rokku en kon nag yàlla nañu yàlla may ñu roy Alhaji Seydou Nourou wonde almuɓɓe nekk taalibe khayru shahidin ala dhalik xayru shahidin ala dhalik jooɗiɗo ɓangam ñaamo kii toog sama ko ndey joor khalifa ceerno Khalifa Ceerno Ahmadou Oumar Makam kañum ne innira ko Chérif Hamid moom Chérif Hamidou maamu Chérif Makki lañ ko duppe sabu ko wonno hakkude maɓɓe ndax lu nekkoon diggante Ceerno Ahmadou Oumar hoore ñiwa ak Chérif Hamidou Haydara ceerno hamme accitimo Ceerno Hamme bu mu bàyyee Ceerno Ahmadou Oumar yeewi ko o hooti mu nuppi o ari xaayi mu ñëw xaay o waɗi ɗon tafsir mu def sa tafsir al Qur'an ɗum ko kanko e ɗemgal makko loolu ci lambi Ceerno Ahmadou Oumar kanko haali men moo ma nettali lii o wino waɗi tafsir mu ne bi ma defee tafsir ba pare ha lewru maayi ba weer wi dee o rendina ko fof liñ fa dajale woon yëpp ɓuuɗi capannayyi ñeent fukk dërëm la
muy ñeen fukki dërëm yooyu bu ci jëndee yére këram du ci am dund bu ci jëndee dund du am ay yére yi mu yóbbu mu fas yéene nag tukki mu ñëw taggu Cherif Hamidou da ko defal ñaan Cherif Hamidou ni ko bu xanaa du yow yaa ngi defoon fii tafsir borom xam-xam yëpp maase na ci sa xam-xam ca tafsir bi nga def te ak setam yow kay li la war may nga toog nga jàngale ba yàlla indil la fatu mu ni Ceerno lu fatu jàngale rek laa bëgg waaye nag ñëw naa tolloog ay at aw ma benn taalibe kay ñun ay pël lañu man amoo alal bu awma alal ju taxaw loolu moo ma indil ma dem loolu moo ma indil ma bëgg a dem loolu nag defal ma ñaar Cherif ni ko dama lay may ismullahi al-a'dam nga dem toog nga jaamu yàlla nga jàngal ay bayda yi ba yàlla indil la fatu bu yàlla soobee lépp lu ñu doon tukki dana la fekk hoori ñiwa boo demee hoori ñiwa lépp daje béyal jàngaleel ba say doom say taalibe pay nanguwaat sa illeer boobu lay fatxu bi di ñëw kooku mooy Ceerno Ahmadu Umar Hoori Niyo mu ñëw ziyaara mu ni am naa doom tuddee naa ko Cherif Hamidou tuddee naa ko sama papa mu ni na dund te wér mu ñëwaat mu ni am naa doom tuddee naa sama sëriñ Ceerno Hamme mu ñëwaat mu ni am naa doom yow laa ko tuddee Cherif Hamidou Cherif mu ni ko ki nga tuddee sa papa ki nga tuddee sa sëriñ ñoom ñëpp de sama turandoo bi mooy xalif mooy sa xalif muy Cherif bi mu ni Ceerno Amadou nag bu ma ko waxee wax jooju nee na loolu doy na waar ci man lool yàlla dundal leen ba Umar Amadou génn àddina yàlla dundal leen ba Ceerno Hamme génn àddina mu xam Seydou Cheikh Oumar bu gisee kenn ci ñun surafaaw day nekkaat taalibi bu gisee Ceerno Ahmadou Sambass nekk na taalibi bu gisee kër Ceerno Amadou Umar Hoori Niyo nekk na taalibi kon nag yàlla saxal sa taalibi yàlla la yàlla may li mu mayoon sa maam Alaaji Seydou Nourou yombul nag waaye yàlla li mu mayoon Alaaji Seydou Nourou yàlla mu ngi fi mu nekkoon nee kattanam ak dooleem wàññeeku fi mu nekkoon rek la nekk yàlla defal loolu yàlla mën na ko yàlla def bijaahi rasulillahi kon nag mu ngi ziyaara Ceerno Cherif Ceerno Saïd man Ceerno Madani ñii ñu ay doomu ba Ceerno Bachir lañu ñu ngi leen di ñaanal ñoom it yàlla motal seenu taalibi bijaahi rasulillahi Ceerno Cherif bismillahi Seydi Sow bin Juuri Maama salaamaaleykum wa rahmatullah Seydi Haydara yaakaar naa li ma waxoon ñëpp gis nañ ko Seydi Tall Ceerno Nourou Cheikh Oumar Mountaga Daha kañum yetti joni
ndokken mo place o jooɗo oɗo ceerno Nour Cheikh Oumar Mountaga Daha ko kanko Sharif haalatno bam makko Cheikh Oumar Mountaga Daha kanko o haalateno wiye Sharif wi somi ari mi yahata bam makko Cheikh Oumar Mountaga Daha o wiya beele on jottima mawɗo min ala beele on jottima mawɗo o wi ala o wi bisimillah mi yamori jottoydemo on woni oɗo jottiɗo joni Cheikh Nour Cheikh Oumar Mountaga Daha bam makko caggal Tijjani Mountaga Daha khilafa Mountaga Daha ko bam makko jooɗi hen ɗum noon mbiyanmo bisimilla makko kanko woni mawɗo renno Cheikh Alhaji Omarul Foutiyou ki yegsi léegi mooy Nour Cheikh Oumar Mountaga Daha mooy ki nga xam ni moom la doon Cherif di wax bu ñu ñëwee di seet si Alhaji Seydou Nourou balaa ñuy yegg ci moom dañuy wax ni ndax yegg ngeen ci mag ñi mu ni déedéet papam Ceerno Cheikh Oumar Mountaga Daha mu ni ko demal nga yegg ci moom mooy président ren bu Cheikh Oumar Ceerno Cherif mo Ceerno Amadou Oumar Hoori ñëw ndokkee Ceerno Nour place jooɗo o jooɗo o ɓarde forte délégation secrétaire makko particulier Rasoul o sa yimo tan a yiyat Ceerno Nour place ma nani bisimilla ar ndokke din wa fi sharafin wa sadina al-izz fi sirrin wa fi kushuf ya man qafa salikan fani ala athari min nuri faydika hisni summa muktalifi ya waris al-qutbi ay umarin shamailahu شقي الورى وشفى الأرواح في التلف من أيقظ الدين من نوم وأسكنه في حضرة النور للأذواق والنهق هو البشير ضياء الأرض بهجتها بل إنه ملتقى طه لمعترف جر نور من نسل زين أتاه الفضل والكرم من والد عارف من جده السلف شيدتها الوارى في صمت فصار لها سيت سدى ذكره في ذروة السرف أحييت سنة جد في معاقله تبني لزوارهم دورا من الغرف من كل عفق عتى العشاق حاملهم قربى والدمع العصا يجري لمختلف كان نور شيخ عمر منتدى داها وكان بصير يا سيدي أنت ورد الروح في عطش يا قبلة العارفين الكمل الألف عبد فقير أنا سكين خمرتكم مفتون وصلتكم في سركم كلفي وإنني منكم يا من إذا حجب ران القلوب يضحي ظلمة الصدف وقد قالها هبكم نور ابن شيخ عمر بن منتقى طه نيلكم عليه وحالد بن جابر بشير وقالكم وأستاذ وبيدان نور الشيخ عمر يا صاحب الوقت مشهودا فضائله قطب الزمان الذي يحوي الكرامات شيخ نور الشيخ عمر أنت الذي نلت ما نالوا بأجمعهم ونلت ما لم ينالوا في المقامات إلى الفضل بمولد سيد نور الشيخ عمر ضلوا ولم يحتدوا في كل ما ذكروا سبيل حق وتاه في الضلالات سيد نور الشيخ عمر والله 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 لو أنهم علموا ما أنت حاملوا ما لها ملائمهم عند الجهالات سيد نور الشيخ عمر والله لو أنهم علموا ما أنت حامله ما لها ملائمهم عند الجهالات سيد نور الشيخ عمر مقامك الجب في عين الحقيقة ما أقامك الله فيه كل لحظات سيد نور الشيخ عمر مقامكم بني أهل الله قمت به أكفا ودينا وعونا في المهمات بناني يبدفنين مقال سيد نور الشيخ عمر تنيل كل قل المولى فتشملهم برا ورحما ودفئا للبليات
assalamu aleykum bandiraɓe julɓe min calmini min jetta Allah e annabijo Allah min jetta min jetta Allah e annabijo Allah e nelaɗo Allah sottidani min jetta Cheikh Oumar min jetta onon julɓe sabu haalo pulaare ndi joni windu ko ndiyam woni sababu rendindi en ɗo henna hannde ko sabu juurade alhaji Saïdou Mouhamadou Nour woni sababu jonde men ɗo henna hannde jaafo ɗon seeɗa noon ko min ko baam men taali men kaw men ceerno men jinnaɗo men alhaji Saïdou Mouhamadou Nour o harnimi ko wura men gollere o wimi goddumi e tano ko ha maayi arat wonde an hami maayi wonde baba Saïdou Nour ha maayi oɗo Nouru ɓi baba Cheikh Mountaga Daha Makki Habibou Nour e deɗe Saydou Makki Nour o wi yomin ndenmo haw maaya kejjiɗo fof so yiɗi ɗanno min hawri min ɗanno baba Saydou Nour min noon joɗɗinimi ko France duuɓi 50 wattoɗo paw 60 ɗum ko woni sababu jonde men en nganndi Cheikh Oumar Fouti wona kanko ñaagi omo waɗa jiyaade hakkunde makko e joomum ko Allah defi Cheikh Oumar Fouti yo waɗ jiyaade to Madina tan mo nawa e tarbinaade mo waɗiɗomo tarabuya makko e seydi Sari Mouhamadou Al Khali ceerno men Sarif Makki Haydara haali ɗum ɗo jooni eɗen nganndi Cheikh Oumar Fouti o darimino ko wadde jiyaadi habde heefereɓe ɓe jaɓani Allah omo wonde juuɓe ɓiɓɓe sohnaɓe fuutankoɓe ɓiɓɓe sohnaɓe Fuuta ko ɓiɓɓe sohnaɓe Fuuta juuɗiɗo sabu nde haafide rabbani moddi nde adi notade ko Alpha Oumar Ceerno Bayla wonto kali haafide rabbani wi wona kanko nde Cheikh Oumar fuɗɗi notade Cheikh Oumar tawnimo noon andi koɓe rokkidami yo mbadde jeeɗe jara alhaji Saïdou Nour ko min fuɗɗi ɗum wadde mino jooɗi ɗo kala ko ceerno Saïdou Mouhamadou Nour yamirno yomin mbatto France to min mbaɗi e gurdam makko gila mo wuuri hade makko noon haade noddago joomi ko min gaddimi wadde ɗum ko Paris premier o deuxiéme min mbaɗoy ko Roua Normandie to Léopold Sédar Senghor tarbiwal ngal wine Madina Makki e amna Cheikh Mountaga Daha e Makki min mbaɗi ɗum ko wiyete leddiri wuro ngo deuxiéme min mbaɗoy ko Francouville galle Madina Makki dede Makki habiɓemi ceerno Saydou taniraɓe Cheikh Tidiane jeeɗi ɗo yummon bamumen nanɗo eɓe ngari o tawtorede jiyara ma mo mbatta Francouville galle Madina Makki Habibou Makki kono noon hen oroji ɗiɗi ɓe mbaɗani accident ɓe ngara koɓe baddiɓe laawol soɓe jettima ɓe kalama Allah de gorgol faɗimi to tigi taniraɓe jeeɗi Cheikh Tidiane goto fof ko yummumi bam ko ceerno Cheikh Tidiane ha ɓooyi Madina Makki mi ceerno Saydou arnoɓe baba notimomi ceerno wi ceerno Saydou otoji ɗiɗi umminoɗo Roua e Le Havre ɓe jettima koɓe majjunoɓe lawol kono ɓe mbaɗani accident sa yurtima joni ma tawɓe saldeɓe calmina to joni ɗo e Dakar mino min paari yurtimen sal he calminiɓe tan ɓe jettima ko rendini en ɗo tan ko saabu hulde Allah e yidde nelaɗo Allah e yamirore Allah rewde yamirore nelaɗo Allah e nelal nelaɗo Allah wona huuɗo goɗɗum minen ɗum so ene waɗa jiyaade ko haɓata kay ko saliɓe yamirore Allah sabu enen jooɗiɓe ɗo ɓe ɓiɓɓe sohnaɓe hay goto men rewaka hakke rewde Allah kadi ene rewaka hakke ñimtinde nelal nelaɗo Allah kadi en rewaka maggude ɗoftade lawol ɗariɗo Cheikh Tidiane
وبيبي سقنا بفوزان كوبا ما بقول له دبا كو كل ما توحيد بالله ونندم من نقول كن هم نور جوم من جادنا سبقول له كوبا بيبي سقنا بفوزان بتشارن سيدنا جرني لو قرنا بتشارن سيدنا مرسل تكل لين مدول اللي لو كان جبت مرسل تكل من نفسه عبد العزيز جبنا كذا كذا منتقى شانو سيد نور يدي سيد على جمالكم من نفسه هم يارجو بيشقان لنا من نفسه شانو الحاج سيد محمد نور جبنا كمون نحن ما كويته كو عائشة كم سوق بامون بيته كو عبد الله كم سوق ورجو بيشيب ده رجو بيشقان جاكم من أباه هارو تيجون من هذا شانو سيد نور وني قال يوم جنرال دغول انغرت لبي جيكو مسي جان سد سكو دانو جام سب ابر غوري نا ريدو مako سيرو سيدو جوري ما قال بامون جنرال دغول بري لبي جيكو وهي جان سدي سكو دانو جام ابر غوري نا ريدو مako اي لاو go ko daranaade Allah e nalaado Allah shakki jaari shakma ne wonno non ko Allah woni nder woni boba wona jini sokkiñe dow haw ko Allah kono nder to ko sokkiñe ko alhaji Seydou Nourou ko Allah woni nden ko Allah woni gooba sabu jini fuutankoɓe iman billahi fuutankoɓe e limanaagal fuutankoɓe ko nder boowal fof ko Allah woni nder woni booba en kulaani hay hunde so wona Allah ene mbangirtuɗo alhaji Seydou Nourou o wimo hoto won so wona Allah Allah no wonde ma mboɗo wonde ma kono diine ma nundal ma e laaɓal ma ɗum min ndeni ɗum woni place ha dande min to yewrata ceerno Seydou min mbaɗa wasifa jamma ñalawma kala taani nelaɗa tan sattijani koɗam ɗo brigat ɗon waɗata assuba baba cheikh mon tawaɗa oɗo Nourou no anndi mi haalani ko heddino heewi haala mum heɗata kono mbiyanmi on tan ko bisimilla moon fuutankoɓe bisimilla moon julɓe en kulaani hay hunde so wonaa Allah ɗo wonne fof Allah no wonte diine men e nunɗal men e laaɓal men kala ko wonaa Allah ko meere kala ko huli Allah ko renndi fof kala ko tagaa so huli Allah renndi sen jettii Allah en jettaani Allah no jettoode Allah no foti kono enen en mankata jettude Allah sabu juuraaɓe men baabiraaɓe men nganndi rewɓe Allah waliyaaɓe rewɓe naɗo waliyaaɓe worɓe naɗo waliyaaɓe worɓe naɗo waliyaaɓe rewɓe naɗo neɗɗo ne wona gorko yettoo Allah debbo ne wona gorko yettoo Allah neɗɗo ne wona gorko wona waliyu debbo ne wona gorko wona waliyu o heeɗan Allah taw meeɗa fergitaade hay law ɗum en ndewaaka hakke rewde Allah en ndewaaka hakke rewde nelaaɗo Allah en ndewaaka hakke jinnaaɗo en ndewaaka hakke enɗa en ndewaaka hakke kodduɗa en ndewaaka hakke enɗa en ndewaaka hakke waasde yaltinde asaka en ndewaaka hakke ñaamde riba en ndewaaka hakke fettene joyɗuɗal sabu hujje Allah e yittinaaɗe Allah saktijaki kala ko yirete e ndeer aduna hee nana e ndeer leydi men kala ko yirete e ndeer leydi hee nana e ndeer nokku jonde men nde kala ko yirete e ndeer juuɗe nana jonde naɗo Abdou Aziz madame Abdou Aziz mo baba Seydou Nour min jetta Allah nebijo min jettuma sabu sa waɗano ni tan julɗo ɗe woyat haala mi reeni taane Alhaji Seydou Nour mi reeni taane Ceerno Mountaga haɓe maayi min jibiniɗa 1968 1978 min bamma Alhaji Seydou juldituma kaɗen ɗo min tan bamma rucci ɗo le 25 juin 1979 hawri ko aljuma min jolni Ceerno Seydou Nour min ɓoodino koɗo makko hamin gasi ɗo ñande hen bamma rucci e juuɗe oɗon Fuutankoɓe noon min mbaltanaaki ɗum julɓe kono min jettiri ɗum Allah emin jetta Allah noon emin jetta on so a yii Cheikh Oumar waɗi jiyaade mum ko waɗi ko fof no foti ko Allah ñaami Taftidiani ko barke julɓe e barke Fuutanko hey Ceerno Seydou Nour eyo o ari Alhaji Malick ko 1902
o waɗi cukalel ne jibina e nder ñalawma gooto o funni ɗum waade woni baɓɗum so wiyete Madina Maayo to Ceerno Hammad Kane yo ummi muña o ari Madina Maayo to Ceerno Hammad Kane o wonde makko duuɓi sappo e goho iso ono juuɗe heƴata ɗo so wonno paɗe kadi e nder waktu sa toujours en juuɗani o wi Ceerno Seydou an kam mata Allah mon mo mbiya tan Allah Allah o wawa wallude gani ɓiɗɗo kam ɓimi a ronna kam sa mayi daña jon o min kadi Allah min wawa wadde ko ɓuuri ɗum o so Allah mon no wawi wadde ko ɓuuri ɗum par ce que Allah mon o walla mi dani ɓinguel Ceerno Seydou Nour wi janggo ma joom suudu ma ɓettureɗo wonamo haali o wonamo haali o jiɗini ɓiɗɗo kon o wi Ceerno Seydou Nour joom suudam heftima ɓiɗɗo kon ñande inde o wi ko Ceerno Seydou Nour innata Ceerno Seydou Nour wimo ine yimo Ceerno Hammad Kane Madina Maayo ha woni jontere o wi Ceerno Seydou mata Allah mon o kam wawa funnude cukalel ha fuɗa waɗa rona bamum o wi Allah men kadi wawa wadde ko ɓuuri umnu ɓerde Ceerno umnu ɓerde Ceerno Hammad Ceerno Hammad wi Ceerno Seydou Nour ɓerdam ɗuuɗi oɗo garɗo o waɗini kam ko meeɗa waɗane wi Ceerno ɓerdama ɓuuɗi o mahne kam suudu ha heɗɗorde man somi naati ɓuddon suudu hoto wat séréwɗo sago palantere waɗa noon ma Ceerno naati ɗo no naatde cukalel no yaara yontere ko boni omo ini ɗum Ceerno Hammad Kane to Madina Maayo ɓe naati suudu ndu udda ndiyam nannaka toon ñamde nannaka toon o wi so nangue ngue musi wonɓe ɓe ndena ha nangue fuɗa so nangue fuɗi janggo ɓen ndena kadi ha nangue muuta ha ñalawma o arta so waktu o arti yontere faande kalon suudu ɗumin dal ñalawma o arti yontere faande ɓe kadi jamal ngal Ceerno Seydou Nour Ceerno Seydou Mouhamadou Nour yalti ina wonde cukalel ngel ne fuɗi waade ene weeɓi haalde e ɗanngal kono saɗi wadde wona ɗum noon ko hulde Allah e nunɗal hulde Allah e nunɗal e laaɓal ko ɗum woni ko Allah yiɗi sabu nunɗal ko ma ɓattuɗa nunɗude nde puɗɗa ɓallade wonde juɗɗo min ngari Allah ɗimaade ɗum juutno joni noon Allah ñaaɗo Allah sahtijani haali kanko Ceerno Seydou ɗeni wonde mbiya wonani o wi jam Ceerno Seydou hoɗo ɓiyam woni o wi ɓiye nen ala o ka wona ɓiyam o wi namdomo no wiyata o namdimo ɓiɗɗo o haali inde mum e yettode mum haali inde yummumi bamum makko yummumi bamum makko yummumi bamum juraɗo o hitte makko mum o kadi ko ɓiyam Ceerno Seydou Nour waddama ɗum Madina Maayo to Ceerno Hammad Kane duuɓi sappo e goho wonde makko nde baba Seydou Nour Alaji Malik 1902 aray Seydi Alaji Malik ummi ɓogge to Ceerno Amadou Mouhtar Sakede ɓogge woni sababu majjum ko Marshal Pétain ne arde général uji jeeɗiɗi ko rutti ko mi yiimo laabi ɗiɗi laabtuɗi somi welama mi wona koyɗol aɗum wallude caméra ji ɗi pour feewa caméra ji ɗi mbawa ƴettude jottoɗa bangue ni e caméra ji arɗo garo caméra ji ɗano no yenayi organisé fi togay bi ni rek la mën a dem o wi kanko Ceerno Nouru o yiima laabi ɗiɗi so welama o wiya wona koyɗol ngono ko Gabon 91 ngono ko Louga mo Louga o kam mbeɗa wawi deƴƴude kono mo Gabon o mbeɗa wawi haalde no jettimi Gabon jiimi mbeɗa ɓoosa koyɗe Seydou Nour Cheikh Oumar won komin kalduno nde duttotomi hoore ñiwa 79
ko kewatno e ɗo mino mbaɗari miñam ɗo tan min nehi wonko min tawayo wonko Seydou Nour Cheikh Oumar haalani min kadi heƴame jonde nde o yomo ɓoosa koyɗe ɗe o suuti hoore nde o ƴeewimi o wi a ñaw no wayi pinmi ko jokki hen ko gila e on ñalawma ha hande ko ɗum tan yahata e am mi haalata ɗum kono no mbanimi e on ñalawma fewde hande ni tan mbani ko moƴƴere tan gila on ñalawma ha hande ɗum addannomi wiide Seydou gollere Seydou Tall gollere yo haal sen gari ɗo hay sen janggani Qur'ana hay sen juulani annabi ko serno Seydou Nour Cheikh Oumar golli ko so nafanima toon wona golle men ɗe ko golli ko mi haalani julde makko mi haalani ko heddi ko gollani halgu o ko so nafanimo kaamineji men ɗi wirkil nafatamo sen jooɗima ɗo en mbi Seydou Nour en kaali ɓure makko koye moƴƴuɓe o jeeya enen gandi jantade moƴƴuɓe ko yurmede Allah jippoto ƴettode wodani Allah so tawino enen talɓe wallahi en paami hay goto haalta bamum haalta talum enen ɗo kalten ten ko Seydou Nour Cheikh Oumar dañen foof tardini en tan ko rejjintomo e mankude haaldemo kala no babiraɓe ɓen mbayi konko waɗi ɗum jooɗinɗo fof kala ko bamum dani ummarade mum mo dagaɗa ha amin gandi gueɗal mum kono wayno wayni Cheikh Oumar ko Seydou Nour Cheikh Oumar a yetti khalifa hande o ɗum ko haaram kono noon yo so en mbi yo haal e konngol amirul muminin ɓoppu zaman men hande ceerno Mahamadou Bachir Muntaka Taha mo Cheikh Alhaji Oumar ɗum halwa kanko ceerno Bachir Fakhra Halwar o janggani en jonde foof o idorto ko Seydou Nour ndo fawa hen goɗɗum no wayno Fatiha sa juuli ko pawɗa hen foof ene moƴƴi to wonto ceerno Bachiru haqqille makko fo hande ko ɗum woni par ce que gurdam makko pop ko ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar yaadu makko pop ko ceerno Seydou Nour Cheikh Oumar lépp lu ceerno Bachir dundu ak li muy doxee léppam Seydou Nour Cheikh Oumar la ka letti lu ci teguwaat muy rafetal rek bu passé loolu ceerno sëriñam ceerno Ahmed Oumar ku toog fii ak ñeneen ñi des ñuy xam ni ñoo leen di lim kono waaye ceerno Bachir biiram ak bittam lépp Seydou Nour Cheikh Oumar la nu mu mel ci moom nu jullit yi na Fatiha ni mu mel ci julli noonu la mel ci moom nu kon nag képp ku fi ñëw ceerno Bachiru gis na la kontaan na ci yow sama wax mu gudd taw comme ceerno Mouhamed Samassa mu ngi nii toog lii rek laa bëggoon fàttali nit ñi allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Seydi Tall a jaarama haala ka moƴƴi feewi timmi yooɗi ŋarɗi faɗɗi ɗon kettoɗen ceerno men ceerno Mouhamadou Samassa للمقل من الفصاحة والهدى ألم بما تملأ سقالك تهتدي تلقى بشيخ ناصح متطلع بهر المكارم على هائد متعبد هو الحبر المفضل ذو المذايا محمد سامس نجل الكرام حبيب شيخنا أحمد التجاري ممد الكبر أولو المقام بسم الله
ni Cheikh Mouhamed Samassa nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. nee na ñu ngi nuyu jullit yi gannaaw sant yàlla. محمد صلى الله عليه وسلم ak julli ci sang bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. سيدي شيخ تجاني الشريف رضي الله عنه. ak barkeelu ci sunu sëriñ Cheikhana Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu ta'ala anhu. من مجد فوده ما. ak sunu ay wasiila yu baax jokk ci sunu sëriñ Cheikhana Ahmad Tidiane. جاي وسيلة دجتاك هند جوكور قال من سيد شيخ فوتي فودنا. nee na am na wasiila yoo xam ni bés yi kenn mënu leen noppi bokk na ci Mawlana Cheikh El Hadj Oumar Foutiyou radiyallahu ta'ala anhu. وسيلة دولو هن دولو إن هن ودي chairman chairman سعيد النور رحمة الله عليه ونفعنا به. nee na beneen wasiila bi ci topp bu ñu mënta noppi mu ni sunu sëriñ Ceerno Alhaaji Saïdu Nuur yal nañu yàlla taas ci barkeem. وسيلة كدني لأنه شيخ محمود البشير تعالى. nee na ak beneen wasiila bi nga xam ni moom la ñu desee fii tey muy Ceerno Mouhamadul Bachir Muntaga Daha Cheikh Omarul Foutiyou radiyallahu taala anhu. أسرة كلا كاسكتين تورو سيدي شيخ عمر buurɗo ɗo gonɗo ɗo tawaɗo ɗo e nootiɗo ɗo. nee na ak képp koo xam ne ñu ngi askanto ci Mawlana Cheikh El Hadj Omarul Foutiyou ku dund fii ci biir réew mi ak bitim réew ak ku fekkee ak ku ñëw fii ak ku ñëw lépp. ahlul bayti e shurafa en min calminiɓe salminaɗo maɓɓe salminaɗo hoore maɓɓe. nee na waa ahlul bayti kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ci seen nuyoo ci seen daraja di leen wàccee seen wàccuwaay. mbeɗa artira konngol ngol e konngol ceernam mawɗam ceerno Cherif mo ceerno Ahmadou Oumar. nee na maa ngi jëlaat kaddu bi dina delloo ci sama mag sama sëriñ Cheikh Cherif bu ceerno Ahmadou Oumar Foutiyou. jamma xidma ligganaade hadara ceerno hoore ñiiba. nee na loolu ma nit kaddu boobu dama koy dem xidma fas ci yéene liggéeyal hadara bu Mawlana ceerno Ahmadou Oumar hoore ñiiba. te mbeɗa anndi ene wela ene weltina ligganaade ceerno hoore ñiiba ɗo e galle ceerno Saïdou Nour. nee na xam naa dina bégal dina kontaan loo dina neex wax liggéeyal fii ceerno Ahmadou Oumar hoore ñiiba ci biir kër Mawlana Alhaaji Saïdou Nour bu Cheikh Omarul Foutiyou. birtiɗo ceerno hoore ñiiwa en anndi no wayi e Cheikh Oumar en anndi no wayi e ceerno Saïdou Nour hay birtiɗo tan ne anndi saga gonɗo e makko saga gonɗo e makko. nee na képp ku ne xam na ceerno Ahmadou Oumar rahmatullahi alayhi lu mu mel ci Alhaaji Saïdou Nour Cheikh Alhaaji Omarul Foutiyou ak ku ànd ak moom même ku rob rek nga dégg loolu xam nga ni ceerno Ahmadou Oumar ni mu mel ci ceerno Saïdou Nour Cheikh Oumar. ceerno Cherif oɗo ronii ɗum hollirii ɗum ene jaayi jonde makko ɗo ene jaayi tardugol makko ɗo ene jaayi patgol makko ɗo hurum ceerno on e xidma ceerno. nee na jotaay sunu sëriñ bi ceerno Cherif bu ceerno Ahmadou Oumar wane na loolu bokk na ci teewaayam fii ak jotaayam fii ak li taxoon mu ñëw ziyaara lu ko tardé ba bés bi mooy wane yeexal xorma bi nga xam ne moo dox diggante baayam Alaaji Saïdou Nour Cheikh Oumar. jande nde pop leƴƴade mo ɗo weeɓani kono ziyara ceerno Bachirou so yonti ziyara ceerno Saydou so yonti a leƴƴotakomo a soynotakomo a yiyatmo. nee na xam ne ni ceerno Cherif gis ko fii ci réew mi Sénégal yombul waaye ziyara bi nga xam ni mooy ziyara Muntaqa Taha dañuy def ci Louga ceerno Bachirou jiite ko ak ziyara Alhaaji Saïdou Nour Cheikh Oumar bu jotee doo seen ceerno Cherif da ngay toog ak moom nga laal ko nga wax ak moom wala nga nuyoog moom wala nga toog ak moom. jonde nde noon nde nuurɗi nde barkiniri haala kalɗo taarih o nde weldi haala ceerno men ceerno Nouru Cheikh Oumar. nee na jotaay bi nag am na leer barkeel na ki nga xam ni mooy ceerno Seydou Tall Golleere mi wax li nga xam ni mooy jaar Mawlana Cheikh El Hadj Omarul Foutiyou ak ceerno Nouru Cheikh Oumar Muntaqa Taha ci kaddu yi mu yëkkati. o werli e ceerno Saydou Nour ko tan yoni ziyara yoni jonde nde yoni ñalawma. nee na li mu sànni ci Mawlana Cheikh Alhaaji Saïdou Nour doy na ziyaar doy na jotaay doy na waxtaan doy na toogaay ci Alhaaji Saïdou Nour Cheikh Oumar. ko amma waase mo haalde kanko e nde ɗo jonde wona hunde nde Allah jaɓata wona nde nelaɗo jaɓata wona nde Cheikh Tidiani jaɓata wona nde Cheikh Oumar jaɓata wona nde ceerno Saydou jaɓata. nee na wa amma ñàkk jël kaddoom ci jotaay bi mbir la boo xam ne sunu borom tabaraka wa taala du ko nangu
Sayyiduna Muhammad du ko nangu Cheikhana Tijaani du ko nangu Cheikh Alhaji Omar du ko nangu waaye borom jotaay bi Alhaji Seydou Nour Cheikh Omar du ko nangu. kala nde mbasɗa haalde walla kala nde neɗɗo goɗɗo haali ha ɓurma haalde woppirirma ko an jeyɗo jiirata jeyɗo feccodirtake kono an goɗɗo ɓurani ɓurdemo ɗo haalde. neena lépp loo xam ni wax ku la wax ku wax fii ba ëppale li mu wax fii mooy wala mu jël li mu li nga waroon wax mu wax ko na nga xam ni yow kenn du xàccoog borom mbir ndax ku moom mbir nga moomal ko sa bopp doo ko jiiroo doo ko séddale doo ko xàccoog kenn li tax ñu la koy bàyyi mooy yow yaa moom mbir mi yaa war a wax moo tax ñu jox la mbir mi moo tax ñu séddoo ko bàyyi la waaye ku fi war a wax ku fi war a jël kaddu yow ci nga bokk. woni kodda woni kodde galle. nee na yow yaay kodda yaay caat nag mooy nakku kër gi. komin jinno wiide e mawɓe ɓe min barkidorimama an min lomtinima ceerno Madana min lomtinima ceerno Saydou ceerno Muntaka min lomtinima mawɓe ɗiɓɓe fof konngol ma ngol yoni min haala ma ka yoni min imminiɗo konngol tan ko saabi ceerno saabi Chérif Allah. nee na lépp lu ñu bëggoon wax yow Ceerno Nour Cheikh Oumar Mountaga Daha comme yaay caatu Alhaji Seydou Nour ci wàllu njàngale lépp lu ñu bëggoon wax sëriñ bi doylu nañ sa kaddu doylu nañ ci li nga wax sama kaddu gi nag li tax ma yëkkati ko mooy wuutu suma sëriñ Cherif bu Ceerno Ahmad Oumar Hoore ñiiwa wuutu Ceerno Madani Abdoul Aziz Seydou Nour waaye wuutu Ceerno Madani wuutu alhamdulillahi Madani Muntaka Ahmad waaye wuutu asayid al imam Ceerno Saïdou Nour Muntaka Ahmad Muntaka bu Cheikh Alhaji Omarul Fouti lii ma waral kaddu gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. للشوق تفلح بأحمدي قربت إلى مدح النبي محمد فمن مفصلي لفظ ومن معصمي بسط فأعظم بركز للبرية جلمدي خليل حبيب محمد ومحمد بتوفيق ربي ثم يمن محمد قامت همتي في مدح ذي الفضل أحمد فمن مقولي نطق ومن أنملي خط حضانا ولم يمسك مدى الدهر حذو سقعنا فأوانا من العلم صفوه وإذ فاض فيضا لا يرى الخلق صحوه ضربنا فأضربناه نقصد قفوه وقد ضمت الأمواج وانتزح الشط علوم وأسرار فخرنا بنيلها موائد أسرار خصصنا بأكلها وفيضات عرفان ظفرنا بوبلها طفونا به فوق البرية كلها فلا غرق يخشى علينا ولا لط وللخلق سادات فما مثل أحمد مضى ثم لا ياتي شبيه محمد فصلوا على هذا الحبيب المصمد صلاة وتسليم على قبر أحمد من يسيهم العقل والمحسن هو السر سر الله في أرض طيبة هو الذاهب الزاوي مناهى لهبة هو الغائب السائل ممد برتبة حضور رسول الله من غير غيبة تزيل ارتقاء الله يطاق مع الجزه له وقت عبد لم يسعه لغيبة سوى ربي فيها فاعلم بهيبة ومن يدن فيها منه
غاب بخيبة حبيب نجي حاضر دون عيبة وأن يغيب القلب قدس بالشره ألا إنه خير الأنام تعمدي هداه وسنها فنما عشت تهمدي به قد علونا فوق كل محمد حججنا بتفضيل النبي محمد سوانا فليس الجسر يدفع بالجرح ألا إنه خير الخلائق فاعمدي بفتح الهوى كلا فكل محمد هو المنتقى قد ساس كل مصمد حججنا بتفضيل السميزة أحمد جميع الورى والصفو ليس من السفيه لقد خصنا المولى بخير خبيئة له ثم صرنا منه خير بريئة نجونا به من شر نفس جريئة هلكنا به أعباء كل خبيئة ومن وصل المقبول أيقن بالسنه به هذا أن الإثر فضل مشيئة وأكرمنا المولى به ببديئة وأكفنا فوزا بغير نسية همنا به من كيد نفس دنية ومن قدم المحبوب أيقن بالنجه جل الله أن الخير أحمد قد هدى به ثور أهل الشر قد فاز من هدى ولا أهدى المولى المعادي ولو هدى الدين والدنيا بعذب من الهدى وركن من السلفى ولف من النفع سلام على هادي الورى من صفائه سلام على من آلهم بدوائه سلام على من خصنا بالذكاء يفرحنا إصلاح خلق خبائه إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا هدية رسول الله neena dañuy sant yàlla ne alhamdulillahi rabbil alamin toogoon nañu fi daaw ci waxtu wi ñu ñaan yàlla yàlla may ñu fekkee waat ko yàlla may nañu ko kon nañu sant yàlla te ñaan ko mu mayaat ñu teewaat ay at yu bëri ne ñu ngi julli ci wasilatul uzma di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam eɗen nduwo e yamirore ceerno Cherif ne ñu ngi fas yéene ñaan ci ndigalu sunu sëriñ ceerno Cherif bu Ahmad Oumar Hoore Ñiwa woni mawɗo jonde nde ɗo ne moom la yàlla dogal mu nekk magi jotaay bi tiɗo fof ko almuɓe makko ne li des ci jotaay bi yépp ay taalibeem lañ ñaaga yamirore makko namna ne kon nag moom ndigalam lañuy laaj te ci ndigalam lañuy wéy mina bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe fof ceerno Samassa e ceerno Nourou e ɓesgu Cheikh Omar wonɓe ɗo ɓe fof emin jettaɓe emin jarnaɓe ne ñu ngi nuyu di beral nuyoo kilifa yi fi teew yépp bokk si ceerno Mouhamed Samassa ak ceerno Mouhamadou Nour bu Cheikh Omar ak mboole mu njabooti Cheikh El Hadji Omar ci géñoo ak ci taalibe yépp ñu ngi leen di nuyu di leen beral cant bu baax a baax hankito dental rawdoto miɗe haalino konngol no wawi ko ñoore wona yoore mi halta ɗum e yeeso ɓesgu makko kono ceerno Amadou Oumar radiallahu taala anhu mi wino min jaadino min e makko e bono Oumar radiallahu anhu min jaha e autoroute min jii sukaɓe no doga ɓe no ndiwa ɓe no jagga ɓoggi no waɗa o wi kam baba ɓeɗo kam holko dartata wimomi ko cellal ɓe dartata ne waxoon na démb si kàddoom mun na nekk jow la woon waaye da koy waxaat si kanamu njabootam mu ne bés mus na ànd ak ceerno Ahmad Oumar radiallahu anhu ak doomam bi Sayid bun Omar yal na ko yàlla yërëm ak moom mi imam ceerno Saïdou Nour ñu nekk si oto ci autoroute bi di dox mu gis ay xale di daw maanaam di def sport ceerno Ahmad laaj ko ne xale yi lu ñuy daw lan la ñuy wut mu ne ko ñii dee wér-gu-yaram la ñuy sàkku ci seen sport bi donc ceerno o wi eɓe mbawi heɓde Allah ɓe keɓa cellal ne sëriñ bi wax ko ne ñoom kat mun nañu am seen wér-gu-yaram waaye ci biir liggéey bi ñuy def ñu amaale yàlla o wi so tawi ɓe turima e lowre jinnaɗo mabɓe ɓe ndemi ɗum ha gasi ne bu ñu sëggee ci son toolu baay ñu jël ci wàll bu rëy ñu bay ko kooku di maɓe dañi hen Allah ɓe daña hen cellal
ne dinañ am yàlla waaye dinañ ci am wérgu yaram o wi walla ɓe juula darɗe temedere kam so neɗɗo waɗi ɗum tampat maɓe dañ hen Allah kadi mu ne walla ñu jullil yàlla téeméeri raka ne ku julli téeméeri raka di nga sonn di nga xawat di nga am wérgu yaram waaye di nga amaale yàlla noon mawɓe koɓe hukamawo en koɓe joom haqqillaji koɓe ñeññuɓe kon nag mag ñi ñoom ay xukama lañ yàlla may na leen xel may leen ràññe ñu mën a xam lu baax ñoo xam ne day ànd ak li lépp di def nga am ci yàlla joddima e maɓɓe tan a dañat gandal ne boo toogee ak ñoom da ngay taataan xam-xam ci seen jangguinima soɓe jangguinanima fof a dañat amba ne buñ la jàngalee si téere walla ñu bañ la jàngal yëpp boo àndee ak ñoom rek da ngay taataan si ñoom xam-xam tawi kay ka ƴoƴƴo ne bu dee kay borom xel nga inchallah yo Allah rokku en barkeji maɓɓe inchallah ñu ngi ñaan yal nañ yàlla may seeni barke noon eɗen duwo hatmu qur'an o ko haalaɗo ko fof yoni min yontinima e ko haalaɗo ko ala komin mbawi haalde e ceerno Seydou ko ɓuuri ko haalɓe ɓe haali ko ne kon lii ñi jot a wax ñun doylu nañu si loolu kenn mënul waxandoo waxu ceerno Saïdou Nour waaye kenn mënul wax lu ëpp liñ fi wax waaye nag ñu ngi taataan ci barkeem di doylu si ñuy wax ñu jublu si ñaan xatmu alquran bi muy tëjum ñaan yi alquranuji kewɗi janngama ɗo hatmuji janngama salatu ala nabi ji waɗama la ilaha illallah waɗama istigfaruji waɗama duwawuji kewɗi waɗama hande noon zaman o ɓuuri hato jinde e duwaw ne def nañu ay ñaan yu bëri jàng nañu ay kaamil yu bëri def nañu salatu ala nabi def nañu haylala yu bëri def istigfar ne tey nag jamono bi fiñ toll nii tey lañu gën a soxla ñaan tey lañu gën a yittewoo ñaan sabu aduna ono jiiɓi ardiɓe ɓe no kulɓini menace uji ne heewi ɗum noon eɗen foti duwade ko addu'awu silahul mumin du'a woni jogitari julɗo ne ñaan gat moom mooy ngannaayu jullit nee na aduna bi dafa jaxasoo am na ci ay njiit tey ci aduna bi fu xamant ni ñi nga xamant ni ñi jiite dañoo xaw a doy waar wala ay menaces yu bëri ci sécurité nit ñi kon nag nit yorul lu dul ñaan mooy ngannaayu jullit boo jaaxlee nga dodd ci sa borom nga ñaan ko noon kanko jogii jam kanko woni joom jam yo Allah jippinan en jam ngam barke qur'ana makko ne borom bi subhanahu wa taala mooy borom jàmm mooy wàccee jàmm kon ñu ngi koy ñaan mu wàccee jàmm si aduna bi yépp rawatina ci sunu réew yi ngir barke alqur'anam bi tawi a woni e jam a yii woɗɓe no ngoni e jam cikka an yetto wonani e jam an cikka yettotako ma koye laawol woni fof nduwoɗen yo Allah addan en jam ne boo nekkee si jàmm rek nga foog ni ñeneen ñi ni ñu nekkee loolu du yegg si yow mu ne bu fekkee ne am na lu laal beneen peuple rek xamal ne loolu ci yoon la nekk mun na yegg si yow kon nag amoo lu dul ñaan ngir ñaan yàlla faggul ñu loolu yàlla wàcceel ñu jàmm dindil ñu bépp ay dindil ñu bépp musiba ci aduna bi Allah jippin jam e leydi men ndi e leyɗele taariɗe ɗum ɗi fof ha tengti e leydi men Mali yo Allah wat toon jam ñifa fitnaji ɗi lorloɓe ɓe Allah heeda hakkude mabɓe e lorloɓe ɓe lorlata ɓe ne yal nañ yàlla wàcceel jàmm ci sunu réew ak réew yi ko wër yépp rawatina nag sunu réew boo xamante ni mooy Mali ne fitna yu fa nekk yal na ko yàlla fay ñii indi fitna yal na yàlla dox seen diggante ak nit ñi fitna bi bañ yegg seen kaw yal nañ yàlla defal jàmm poti duwade ɗum sabu so hoore muusiɓe tan enen ne balli men muusat ɗum noon ko tergal gootal hay hunde wawa serndude ɗum ne kon ñun war nañ ci ñaan bu baax a baax ndax Mali ak fii daanaka benn nit la nit nag su fekkee bopp bi métti na rek yaram bi yeneen li ci des yépp da koy yëg kon nag nañ leen ñaanal yàlla wàccee fa jàmm ngir ñun tamit ñu nekk ci jàmm jarabuyaji ɗi Allah addi ko kanko addi kanko wawi ittude goɗɗo wawa ittude ñaagoɗen mo ittana en ne ay nattu la yi yàlla teg jaamam yi yàlla rek moo ko mun teggi kon nag ñun tamit amul lu dul su tàllal sunuy loxo ñaan ko mu teggil ñu nattu yooyu mu indil ñu jàmm en gandi yo hen e kamil o neldude ɗum ruhu rasul sallllahu alayhi wa sallam e wondiɓe makko sahabaɓe makko e waliyaɓe moƴƴuɓe jiyaɓe Allah moƴƴuɓe fof yo Allah rettin ɗum ruhuji mabɓe ha tengti emo ganduɗa kañum woni sababu waɗanaɗo o woni ceerno Saïdou Nour o duwanama gila
gila omo wuuri omo duwane ha omo faati kala juulɗo yejjittamo ma duwanomo kono wonno ko joom miskineɓe kankone omo hato jini rokkirde toon ɗum noon ɗum waɗi la budda mbaɗenen mo hawa daña tonuji o awa rokkude miskineɓe makko ɓe wondunoɓe neena kon ñaan bi dañ koy jagleel yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak mboolem sahaaba ak mboolem awliya yi ak sunuy jokkuwaay ci Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu anhu mais nag borom kiñ ko defal muy kiñ ci jublu muy Ceerno Saïdou Nour radiyallahu taala anhu nee na ñaanal nañ ko tey waaye chaque bés bu jot ñu ngi koy ñaanal te moom ñaanal na boppam ñu ngi koy ñaanal laata muy génne aduna waaye bu nit demee barzax comme ni mu amee woon ay miskin fii ci aduna dafa am ay miskin yi bu nekkal kon ñaan ñu ngi koy yóbbul moom li muy séddale ci ay miskin yi ko yàlla boole foofu kon nag ñaan yi ñu koy ñaanal day nekk ay toni yiw ndax ëllëg bu miskin yi ñëwee mu mun leen séddale mu mun leen baaxee ba yàlla yërëm ñun ñëpp ñu dugg si yërmandeem min ɗono baɗiraɗo madani Abdoul Aziz kankone yo Allah junnu balɗe makko rokka mo cellal danda mo e musibaji danda mo e kunude ne mu ngi ñaanal jarbaatam di Ceerno Madani Abdoul Aziz ne yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla may dundu bu gudd may ko fan yu gudd may ko wér may ko sutura yàlla aar ko yàlla sàmm ko dara du ko mënal insha allah kañum ne yo Allah humto haajuji maɓɓe kamɓe fof ɓe jaaha Allah humta haajuji maɓɓe ne ñun ñu teew ñépp ak ñi bëggoon teew mu ngi ñaan yàlla yal na yàlla fajal sunu soxla yépp képp ku fi indaale soxla yal na la yàlla fajal sa aaju Allah no waawi ɗum no jogii ɗum gasata e makko ne yàlla am na ko mën na ko te du wàññi dara si nguuram nee na du jeexal moom mo rek moom mooy maye kimi haali ɗum mbimi jomiraɗo haali e hadisul qudsi o wi insu o e jinno o so ɓe darima bange moni fof haali ko yiɗi ɓe haala milliard uji ɓe haala milliard uji o rokka moni fof ko yiɗi ko so tawi ɗum ɗon o totti moni fof ko yiɗi ko yeehi no welti ustata e laamu makko ko way kono jitta mesalal suwa ɗum e jeeji ko leppata hen ko ɗum woni ko usti e laamu noon ñaagoɗen Allah rokka en ne kon ni mu ko waxee ci démb ci waxtaanam bi mu doon wax nee na jëlee nañ ci hadisul qudsi bu borom bi subhanahu wa taala di wax ne jaamam yi yëpp mooy nit ñi ak jinne yi ak lépp li mu sàkk buñ taxawee di ko ñaan ku nekk ñaan sa soxla mu mooy la ni nga ko bëggee bu fekkee ay milliards wala ay billiards yow li nga soxla yëpp nga ñaan ko yàlla defandoo ko muy aduna bi yëpp mu may leen nee na du wàññi dara si nguuram du wàññi dara si am-amam ñu ngi koy méngalee nga jël puso nga dugal ko si géej lii def topp si puso bi li koy tooyal muy benn toq boobu dafa mel ni loolu lañ dindi li des yëpp mooy li kattan bi ak li borom bi subhanahu wa taala di des onen ñaaguima Allah yo Allah rokku en ne kon nag jublu nañ si borom bi subhanahu wa taala ñaan ko di ñaan yàlla yal na ni yàlla may goto duwoto kono enen fof ken duwotoɓe saabu eɗen gandi duwotoɗo e biyowo amin fof ko duwotoɓe Allah no wawi wasa jaɓande duwotoɗo o tawa timmani wiyoɓe amin ɓe kam ko woni ɗo kono heewi ko iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر يوم الدار هذه هدية منا بفضل الله إليك يا رسول الله جزا الله عنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خيرا جزا الله عنا شيخنا وسيدنا وسيلتنا إلى ربنا شيخنا أحمد التجاني خيرا جزا الله عنا عن جميع الأشياخ والوالدين خيرا اللهم أرض عنا وأنهم ردا لا سخط بعده أبدا اللهم أرض عنا وأنهم ردا لا سخط بعده أبدا صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوة من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف
أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تأجيل عند التلاوة أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمحذر من كل لهان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه معديا حقه مع الأداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والسقاوة والدلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا وأمن موتانا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير وأكل الديدان وبيض وجوهنا وجوههم يوم البعث واعتق رقابنا ورقابهم من النيران ويمن كتابنا وكتاب يسر حسابنا وسقل ميزان وثبت أقدام الأسرار واسكننا وإياهم في وسط الجنان وارزقنا وإياهم جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا وإياهم بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان وآتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن والبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم آتنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن كفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن هلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلام وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل رب رفاء وبكل سمو سنة اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفى وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدق وبالدال دياء وبالطاء طهارة وبالذاء ظفرة وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربا وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موئذة وبالنون نورا وبالواو وصلا وبالهاء هداية وباللام الفقا وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين أجمعين اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلونا هدية واسلة إلى روح سيد الوجود وعالم السهول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى روح شيخنا وسيدنا وسيلتنا إلى ربنا شيخنا مدتنا وإلى أرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه وتلاميذه ومحبيه وإلى روح شيخنا وسيدنا وسيلتنا إلى ربنا شيخ مفوتي وإلى أرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه وتلاميذه وإلى روح شيخنا وسيدنا وسيلتنا إلى الحاج سيد محمد اللهم اجعل له روحا وريحانا وجناتنا وألحقه بالصالح من جوار سيد الوجود رحمة الله عليه وأموات المسلمين من فتن المحيا نجي والممات وحول قبره وحول السكرات منورا طريقه وعنس واختره
وآته الكتاب باليمين وثقل الميزان يا معين على صراط جرك البرق وما أصاب من أهل القسم ونجيه من الحساب والعقاب وارزقه في جنة الظلمات وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بأنك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lady